waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. ngir lan laa ilaha illallah mën a sax umirtu an uqaatilu naasa hatta yaqulu laa ilaha illallah. nabillahi muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jotoon na ndigal pour yëkkati kalimatu laa ilaha illallah bu jaree mu jàmmarloo nit ñi dana ko def ngir yëkkati baatu laa ilaha illallah te def na ko yitte. jihaad jooju doon am ca démb nga xam ne da ngay génn sa bopp yor jaasi war a dajeek sa morom da caa doxo ba benn jamono mu ne jihaad ja jeex na dañ cee jugee ndax ni jihaad ju ndaw la mu doon lu yéeme ndax dem ci toolu xare war caa mën a des ñii dugg ca ñàkk ca ay cër ñii dugg ca faatoo ca ku tedd ki xëy na lii jihaad ju ndaw la waaye dañuy dox te am na fu ñu jëm ñu ne ko fan mu ne ci jihaad ju mag ja kon jihaad ju mag jooju jar naa xam jihaad ju mag jooju nag moo jur ñetti fan weeru koor wii moo di lan jàpp jaam fóot ba mu set nga jëbbal yàlla mi borom jaam boobu ñu jàpp jihaad ji dootul doon jihaadu biti waaye jihaad ji ci biir lay doon nafsu hawa dunya seytaan saxaaba bi génnoon moom kenn la dajal kii jihaat ak boppam ñeent ñi taxaw te ay mbër lañu de am nañ doole te wex nañu xatt te naqari nañoo daan dooleen daan mukk te amoo kilifa kon jihaatu démb ja muy jihaatu jaasi dama ne lu ci nit doon daj pour defaru lu ko raw bi lay xaar ci jihaatu nafsi kay moo tax Baye Fall bi dégg yàlla Baye Fall moo dégg yàlla gis nga ba demee ba xaal ba yëkkatiku dafa jël kuuram dóor boppam dóorul keneen de dafa nekk ci jihaadu nafs ci boppam lay jihaadal moo tax la muy def génnul boppam xeex bi nekkatul yaa ki ci biti ndax rasaa'il yi ak kabaa'ir yi dañ laa fees dell te yow rijaal ñii soo leen daanul billahi wallahi wa tallahi doo bokk ci ahlullaahi cheikh borom daaru ñaata at mu wéetoog yàlla ñuy boromam teexi naa cheikh ahmadou bamba xaadim rasul ñaata at mu nekk ci xalwatul kubra ba mboolem ahlullaahi jeex kon bis bu ko gën a màgg ci ëttub Sénégal amu fi muy ñetti fan ci weeru koor ku tedd ki dinañ faral di wax ci kàddoom yi juróom yi nga xam ni dafay dellu ci cosaan ndax lépp loo umpale cosaan nga mu réer la sëriñ bi nee na moom Seex Seydina Ali ëtt bi ëttub tasawuf tarbiya moo ci jiitu mu ne dañuy yar ba noppi soog a yéegi Seydina Seex Ali nee na ki ñu yar ba pare tarxiya ko yéege ko àgg day am waaye nee na bu àgg amee baqaaw day am de wàcc day am nee na bu baqaaw amee fa la mbir ma ne ndax ki yàlla yebal jamono bu boobaa yow kooku gis nga ko muy sa imaam kooku rek nga war a roy borom ñetti fan weeru koor bi kooku rek lañu war a roy Cheikhina Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu sëriñ bi mi ñuy xamal ne nanu wanee xam-xam bi ci ni Cheikh Moussa Cissé borom daaru mel yàlla dafay fekk ki ko gënal ci jamono mu yëkkati ko def ko muy saahibil waxtu kooku xawlan wa fihlan kàddoom ak jëfam lépp ngërëmal yàlla suñu borom la loolu dëpp ak mu doon wax naan su may wax dee leen ma déglu te su may jëf dee leen ma roy li ko waral mooy jihaad ja da caa jaar fa mu ca war a jaar ba daan ñam war a jaar ba koy taxaw am ngërëmal yàlla borom bi te la ko isdul ilaahi fekkee ndigalu suñu borom fekkee mu woote yëkkati loxoom ba ca kaw ne xam yu ma ci kenn lii mbir tey mbir daal sama mbir jóge na ci yàlla borom jaam yi mu yor ko xëyral aalamin ca mag mu yor sama sang ba Cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba ca Touba ma tànnal ko fii ci daal
ne ku bëgg kaay jël du ma ci taxawlu te kanam la jëm ba ko Cheikh Borom Daaru di wax ca Saalum la ne boobu de Nations Unies bii ña fekkoon kàddu googu ku leen waxoon ne mbiram dina yegg ci fii bañ ciy dugal ñetti fan yu weeru koor ah du neex a gëm de waaye nag lu bokk niroo bi sëriñam ba doon woote wax nañu ne am na mag mu xëy bis ci magi murid yi nekk ci pàkkum jaareem di woo nit ñi naan kaay leen jébbalu ba borom Tuubaa dégg ko na ko diwloo ci jublu mu ne ko yéene jaam ñi mucc rek mu ne ko sama mbir kii yóbbu mbir yi fépp dana ko yóbbu fépp kooku moo yóbbu mbirum Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moom àggu fépp waaye li sëriñ bi wax nga xam ne mooy cosaanu mbir mi mooy góor yàlla bu xëyoon soobu def suluuku xadratul ilahiyya Cheikh Ida Cheikh Moussa dox ci borom ci ay guddi dox ci boromam ci ay bëccëgal ba xëy ne àgg naa ci yàlla borom jaam ñi waaye yemu ca de li gën a jafe la Cheikh Moussa wax am ndigalu àggale fa isnullahi ku amul ndigalu yàlla sa mbir mënul mel ni mbirum Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru xoolal ndaw ñii ak jamono jii ñu tolloon ñeent noon yi di ay mbër naka day te lool majaalisu saxaawaay yi fees dell tey ndaw ñi wuy Cheikh Moussa Cissé wallahi ëppoo leen yéesoo leen waaye catit jàppu leen da ngeen am sens lu ko waral am na géew yu nga xam ne boo fa demee ay milliers de milliers ci seeni morom ngeen fay fekk te jotaay la bu yàlla gërëmul yonentam gërëmul kenn ku baax gërëmul ndax majaalis saxaawaal ndaw ñamiin barab yooyu man di ci barab yooyu amaana boo leen gisee fii rek tawfiqul ilaahi yaa ngi leen di bëgg a dikkal kon yow mi dégg woote bi wowatu mu yomb ci lool nga ñëw jël baat a tànneef nga de tànneef nga loolu tax sëriñ bi mu ne nañ gën a bàyyi xel ci yàlla bi nga xam ne ku wuyu Cheikh Moussa Cissé borom daaru dikkal na la Xaadimu Rasuul ba mu ne asiru mahal abraar waaye nag ci doxu baatinam bi def na masiri mahal axyaar ñe yàlla tànn rek lay àndal kon woote bii feeñoon ci ñetti fan weeru koor ci daaru kër Mor Xoroja ku andul tànneefu suñu borom doo ko wuyu ndax leeru yàlla képp moom la Cheikh Moussa Cissé woote ci kaw suuf jàpp jaam fóot ba mu set mu jébbal boppam boromam alhamdulillahi rabbil alamin dégg nañ liggéey bi fu ne jéggi na géej yi woote Cheikh Moussa radiyallahu taala an wër na continent yi waaye nag nitu yàlla buy wax ci wéetam nga yàllaa koy wéttali di ko seede baat bi nga xam ne deesu ko yëkkati waaye da nga ci yëkkati ko ndax mooy kalimatul hulya moom la Cheikh Moussa Cissé borom daaru wax ne moom rek kay biram te baat boobee mboolem ahlullahi moom rek moo leen boole ak seeni ñoñ ndax ci la ñuy defaree jaam tey tarixa yi bari na wirdi yi bari na waaye Cheikh Moussa Cissé borom daaru gañe na ndax xut bu boo ci mën a dégg mu ne la sama lawraa tuddal la lii wala lii muy lu baax waaye la gën la Cheikh Moussa di joxe muy laa ilaha illallah bi nga xam ne seede da cee am nga fekk ko alquran weexal ko da ngay fekk hadisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam weexal ko da ngay fekk mbindu mboolem axtaan yi weexal ko wala zikrullahi akbar wallahu yaxlamu ma tasnahoon kenn du ko dindi ci alquran boo ko fi dindee dara dootu fa des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillahi yéen jullit yi seen làmmiñ bu mu fen di mukk ci sàbbal borom boobee waaw borom bi ngay sàbbal te xam ko nangu ko kooku rek nga ko tudd moo tax laa ilaha illallah alalu aarif billahi la jullit yëpp a ci daje waaye ku dul aarif moomoo ci dara ndax da nga koy wax ba pare weddi wat sa bopp tuddoo ko yëg ndax xam-xam la connaissance la baatub laa ilaha illallahu képp ku amul kilifa gu mat kilifa wax gi dikkal na la waaye xam ji amul te bu xam ji amul nangu gi du am
te Cheikh Moussa newoon na jaamu yàlla xel ak xol a koy def làmmiñ da leen di seede waaye xel ak xol kot moo jaamu yàlla. kon bisum ñetti fan weeru koor dinaa def foofu benn parenthèse mooy Seydina Ousmane Cissé mi ngi ci tànt bi. waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat.